dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di laal. Thiès angle bord Jaxeer ak Medina Fall ñetti bisu Tata lañ fekk sànni ay cocktail molotov dañoo tàkk ba jeex tàkk fii ci Thiès jamono yi nag askan wi ñëpp dañoo xëy daal gis mbir mi ñoom ñëpp a jaaxle ñu mbedd yaa ngi fees del police ñëw nañu nag ba def seen prélèvement yooyu def ay enquête ba police centrale bu Thiès sax ñoom ñoo yor enquête bi mais daal nee nañ daal ñi nga xamante ne ñoom ne ko fekkee ñi ñu gis nee nañ xale yi ay Jakarta la ñu yor encagoulé bi ñu ñëwee la ñu dóor ay cocktail molotov taal ñetti oto yëpp ci diggante Medina Fall nag quartier boobu ci booru police Medina Fall la nekk ak angle mort Jaxeer foofu muy nekk ñetti bus yoo xamante ne daal dañoo tàkk ba jeex tàkk ci diwaanu Thiès. ba amul ñu ci faatu wala ñu ci gaañu. non amul ñu ci gaañu mais am na benn tata boo xam ne ci buntu kër bi mu gaare woon mooy góor gi Matar Gueye moom notable la bu mag ci Thiès moom daanaka am na ay bus yu bëri moom daanaka këram xaw na flamme sax xaw na laal kër gi ba xawoon na tàkk waaye sapeur pompier ñoom ñoo ñëw maîtriser ko fii nga xamante ne moom mooy quartier bi nga xam ne mooy Medina Fall dend ak police Medina Fall. donc information bi mooy foofu ca Thiès am na fa ñetti bus yoo xam ne ay nit yu nëbbu seen kanam maanaam encagoulé wu ñoo ñëw song ko sànni fa ay cocktail molotov ba ñetti bus yëpp tàkk ba jeex. tàkk voilà jamono yi moom wax dëgg fa yàlla koñ bi yëpp génn nañu di métti lu mbir mi ndaxte waa quartier bi ne nañ ñoom lii mosuñu koo gis mosuñu koo xam bu ñu demee nag bay ciblé ay ñoo xamante ne nag seen oto yi ñoom ñoo ko moomal seen bopp parce que am na benn góor goo xam ne nee na moom 30 millions lañ ko joxee tata bi te 30 millions yi sax bi mu koy fay léegi daanaka xaajul sax te si la yor këram yor ci dépense am kon defe naa lu mel ni bu amee maanaam borom kër yi bu ñu sàgg borom kër yi dinañ sëngati. jërëjëf Cheikh Anta ci xibaar.